Mang leen di fay di nuyu internet yi di nuyu képp ko xamné rek yaa ngi sétane di leen di wax assalamu alaykum wa rahmatullah taala wa barakatuh wa xam nga limay wax chaque jour rek moy sa bu du foot bopam olof lool la wax mais c'est vrai que lima mëna wax sama parcours moy 23 ans de métier en tant que styliste moy lima indi fi ma créé sama marque de vêtements bu tuddu Jourji sama enseigne bi nak fa tabarakallah yalla dimbali ñu ba nga xamantene jamono bi yakarna ne nit ñi ragné nañ ko lolu yep nak ci 23 ans yo xamné waaw xam nga ay déception mom ci liguey bi la bok liguey bo gis bo ci nekké muy début bi muy bu digg bi moy ba fi ñu tollu du ñak yena say nga am ci ay moment yu metti yo xamantene da nga xawa perturbé mais lolu normalement daf lay fortifier lolu daf lay tax nga gëna défarat sa togaay lolu expérience la tuddu en tout cas man non la ko tuddé li ci bëri nak ci début bi xeyna difficulté yi ngay am moy sa métier so ci sogu duggu li ci nekk yëpp tank yago ci lool do ko mëna xam donc yenn say tamit jamono metti nga daldi tak sa ndig rek daldi gëna xol noy doxale c'est vrai que nak avec la covid bi amone covid-19 ñun ñep jaxaso won nañu mais en tant que chef d'entreprise da ngay xol yeen astuce ngay tek pour mën ci guen parce que nak metti won na lool mais lool yeb dañ ci sante yalla xam nga métier boko bëgge lu metti du tax nga ne yaang ci guen parce que métier bi dañ ko bëgg donc man lima xalat da mo metti expérience la bo xamné dañ koy dundu té da fay tax nak nga gëna organiser wu wat pour aller de l'avant non la ka jappé tout à fait xam nga soy dundu passion tu t'attends à tout essentiel moy ni mbir mi comme que nexna la bu metté sax do ko tuddé metti da ngay nan ci liguey bi la bop parce que tamit nak aduna lepp xeyut soti té nak tay mu neex ëlëk mu naxari waye ginnaw ëlëk mu neexat nak loolu suñu borom wax kon nak dañuy tak suñu ndig rek bu metté ñu gëna tak ndit gi bu nexé nak ñu bayyi xel né mësoon na metti et loolu c'est important loolu moy tax nga mëna doxal wa création yombut waye nak xam nga yenn say li ñuy wax moy yenn say day am la création devient inné chez la personne à ce moment moy né ngir mi dafa nekk ci yow bu nekké ci yow peace bo romb rek ya nga xalaat lan nga ci mëna def yow yenn say nga voyager nga tok di waxtaan dem ci ben endroit bi inspiré la lolu yeb day am bu ko défé à chaque moment de la vie man ngay am ay inspiration dans ton quotidien man nak beurena limay inspiré surtout quand je suis au calme suma nekké milieu bu calme daf may inspiré nature beurena lo may inspiré parce que dama bëgg nature man lepp luy nature dama ko bëgg ci endroit bu ma mënt nek motax ma bëgg voyager lolo tax ma bëgg voyager ndax calme ci la sa xel gëna mëna tranquille pour ngay jël sa crayon même dans l'avion il m'arrive de prendre mon crayon et de me mettre à dessiner parce que su boba day fekk mbirum chef d'entreprise yi xéne pousse la touti ndax yaangi genn quelque moment yi nga am man nga tok di xalaat leneen et pour téyé rek inspiration bi day ñëw yenn say tamit damay tok né tay dama bëgg durant ce mois là ma défar collection bo xamantene c'est pour un but bien précis à ce moment lolu yëpp ka soxé moy but bobu nga xamné mo tax may créer comme mené damay def ben collection pour nuit du boubou moy sama événement donc thème ba nga xamantene mom la def ci nuit du boubou mom la jël tek et je crée en fonction de ce thème donc beurina li nga xamné dal man né indi